sant borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ba léegi ñu ngi ci bés bu màgg bi mooy arafa allahu akbar te xam ngeen ni bés bi màgg na màggaay boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax lu rëy sax lu bari sax ndeysaan di ci daan ci bari lu muy wax laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir moom ak yonent yi allahu akbar moom lañ daan wax te amul lu gën lii kon nañ koy répété macha allah mbokk yi nañ koy répété laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir ak takbiraat yi comme nuñ ko waxee woon incha allah bés bi yàlla daf ciy jéggale ku ci woor bàkkaaru ñaari at yàlla na yàlla jéggal suñu bàkkaaru ñaari at atuk daaw ak at bi nga xamante ne moo nekk suñu kanam nii waaye yàlla na yàlla jéggal suñu bàkkaar yépp ñu dajeek borom subhanahu wa taala yàlla atte ñu ci yërmandeem dugal ñu aljanna mbokki ci yàlla ci bésu arafa yàlla day goreel nit ñi ci safara yàlla na yàlla goreel ci safara yàlla na yàlla musal ci safara ak lépp lu ciy yóbbe mbokk yi suba incha allah taala moom mooy tabaski te xam ngeen ni kon feet bu mag la na ko ñëpp yéeg famille njaboot gi ñi amul même ñi ñàkk ñi mooy fuqara ak masaakin nañu def tout ba ñoom it ñu sentir feet bi incha allah nañ leen dimbali jàppale leen lu ñu leen mën a jàppale te yàlla rek tax ba ñoom it ñu mën a feetu ñoom ak seen njaboot ak seeni doom mbokk yi feet bi feet bu rëy la muy tabaski te xam ngeen ni dafay tombeek aljuma bu dee feetu tabaski wala korité dafa tombeek aljuma ñëw na ci sunna yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne julli ji na mooy ca feet ba mooy ci suba si da ngay dem julli ci ca jàkk ja képp koo xam ne julli na am na choix bu ko neexee mooy juma du dem julli ji juma loolu ci yërmande borom bi la subhanahu wa taala ak li nga xam moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal naam donc juma yi par contre juma yi ñoom dañuy julli bi maanaam imaam yeeg yooyu waaye ki julli moom ki fekkee imaam julli korité wala julli tabaski te mu tombeek aljuma yow jumaa ji maanaam dem julli ji jumaa yow nekkatul loo xam ne lu obligatoire la ci yow waaw am nga choix bu la neexee nga dem bu la neexee doo dem amuloo ci bàkkaar incha allah taala bal def nga sax sunna yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon feeta ngoog feet bu rëy la mbokk yi naam kon nañu dellu ñu wone feet bi dundu feet bi remercier santaat borom bi subhanahu wa taala kabbaraat màggalaat borom bi subhanahu wa taala jullit nag ginnaaw ba day dund xam nañ ni dund bi adduna bi prison wu jullit la naam waaye incha allah taala ñun am na leneen lu ñuy xaar donc feeti des na adduna bi nag dañuy nekk ci ay tolof-tolof ay jafe-jafe ci ay fitna ci ay musiba ci ay nattu waaye lii mooy jullit nattu yeeg feebar yeeg problème yeeg yooyu loolu day effacer bàkkaaru jullit incha allah taala te da koy yëkkatil daraja ci borom bi subhanahu wa taala moo tax ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla saxal ci diine feeti nag mbokk yi day continuer incha allah taala suba feet la nañ ko feete jusqu'au bout waaye nag ni mu daganee incha allah taala di ñaan borom subhanahu wa taala mu may ñu feet yi tegu mooy feet yi ci tegu jullit bu dundee dee ci l'islam dee ci alquran ak sunna loolu feet la wala tamutunna illa antum muslimun yàlla nañ ko yàlla may beneen feet ak lay xaar kon bu ñu fàtte feet yooyu nañu liggéey ndax feet yooyu mooy boo deewee fekk dee nga nekk jullit teg sa tànk ci alquran ak sunna xamal ni loolu feet bu màgg la allahu akbar inna alladina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika allaa taxaafu wala tahzanu ndax booy dee nekk ci sakaratul mawt doo tiit doo jàq loolu feet la buñ la suulee nga nekk sa biir bàmmeel dinañ la laaj ñetti laaj man rabbu kuy sa borom man nabiyu kuy sa yonent maa diinug luy sa diine bu doon jullit nga teg sa tànk ci alquran ak sunna yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam moytu bokkaal ak bidaa sax ci alquran ak sunna yàlla yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira yàlla da lay dëgëral ba da ngay mën a tontu ñu may la leer sa bàmmeel yaatalal la sa bàmmeel macha allah loolu feet la yàlla nañ ko yàlla may te boo dekkee bés penc jot sa téere ci sa loxo ndeyjoor wa amma man uutiya kitaabahu bi yamini loolu tamit feet la ndax kat fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira dañ lay atte bu macha allah bu yomb yërëm la dugal la aljanna ci borom bi subhanahu wa taala moom moo la koy may loolu feet bu rëy la tamit yàlla nañ ko yàlla may sa jëf ju baax bu gënee diis nag bu bon loolu tamit feet la fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi ishatin radiya feet la tamit yàlla nañ ko yàlla may waaye am na beneen feet mooy bu ñuy jéggi siraat wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladina ttaqaw ndeysaan ki ragaloon yàlla tegoon tànkam ci alquran ak sunna rek doy ko kooku tamit bu ñëwee day jéggi pont siraat du daanu dem safara loolu tamit feet la waaye beneen feet bi mbokk yi moom mooy nga ñëw daal di dugg aljanna macha allah loolu mooy feet bu rëy tamit allahu akbar kullu nafsin zaiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama fa man zuhziha an innar wa udxila aljannata faqad faaz gis nga loolu mooy feet bi faaz mooy réussir na texe na
nga dugg aljanna loolu feet la waaye boo fa dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit feet la ndax kat almaru ma man ahabba yawm alqiyama koo bëgg moom ngay nekkal yawm alqiyama ku bëgg alquran bëgg sunna bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ci dee ci kooku day dajeeg yonent sallam ulaika maa alladina anama allahu alayhim min annabiyin wassiddiqina washuhada wassalihin wa hasna ulaika rafiqa loolu feet la waaye beneen feet di ñu xaar mbokk yi ginnaaw ba nga duggee aljanna macha allah borom bi subhanahu wa taala ne nag tey dootuma leen mereeti ba faw xéewal ngeen di am ba faw feebar amatul jeex na doo sonnati lépp loo bëgg da nga koy am allahu akbar duñ la ne mu c'est fini interdit jeex na lu la neex ngay def loo bëgg ngay am mbokk yi loolu feet la waaye nag feet bu gën a rëy mooy ñu daal di gis borom bi subhanahu wa taala wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira naam lilladina ahsanu alhusna wa ziyada loolu mooy feet bu rëy bi yàlla nañ ko yàlla may kon suba feet la ba feetu aljanna yàlla na yàlla boole ci waa aljanna yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na yàlla may ñu wër ñun ñëpp yàlla na yàlla taxaw ñu zahiran na batinan may ñu mujj bu rafet leeruk bàmmeel dugg aljanna feet bu mag baa ngoog rendez-vous mooy aljanna ak yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh